أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ñu topp saa su ne fii ci seen Talabul Hilmil Asrar ñi ngi wax ne ngeen abonné tey partage vidéo yi te di ko sem su fekkoon vidéo yi ngeen dugal amal na leen solo dee leen ko sem ndax sem gi am na ci solo lool tey nag dañ leen indil benn vidéo bu gàtt rek di jëm ci wàllum wërsëg di jox ci wàllum xaalis ndaxte loolu dafa mënta ñàkk ci jamono ji léegi da ci mënta ñàkk daal képp koo xamante ni bëgg na suñu borom wërsëgal ko na def lii nag aw wérde la rek bis bu set da koy def heure bu xëyee suba da ngay wérde lii boo ko defee yàlla dañ la defal wërsëg ca bis boobu noonu incha allah képp koo xamante ni def na heure bu xëyee wérde lii suñu borom dana ko defal wërsëg ca bis boobu noonu incha allah wërsëg bu ko bett lool te lu ko mënal dara tamit lay doon incha allah bis bu mu ko defee rek wërsëg dina tabbi ci loxoom boobu incha allah bis bu mu ko defee rek lii nag ni ñu ko defee mooy heure boo xëyee suba ba julli suba ba pare rek ñu doon koy wérde incha allah bis boo ko defee rek suñu borom dina la yombalal sa wërsëg ca bis boobu noonu suñu borom dana tàggal nit mu dikk jox la loo xamante si yittewoo nga ko ca bis boobu noonu incha allah lan ngay wérde da ngay wérde yàllaahu yaa xayyu yaa qayyuumu yaa kam sax sasun yaa waliyu yaa latiifu yaa rasaaxu yaa jawaadu yaa kariimu yaa muxti noonu nga koy wirdoo lu 720 fois ñu ngi noonu sax di affiché ci écran bi yallaahu yaa xayyu yaa qayyuum yaa kam sax sasun yaa waliyu yaa latiifu yaa rasaaxu yaa jawaadu yaa kariimu yaa muxti noonu nga koy wérdo bi su set heure boo xëyee suba teel nga wérdo ko 120 fois téeméer ak ñaar fukk 20 yi nga njëkk a wérdo teg ci 100 yi suñu borom dana la wërsëgal ca bis boobu noonu balaa bis baa jeex wërsëg boo xam dina tàbbi ci sa loxo te doo ko foog incha allah ñu baamtuwaat leen ko waaye teewut tamit mi ngi ngeen di jàkkaar lool ku ko jël rek di ko jàngat bi yàggee di ko gaaw mokkal ndaxte jëfootu mokkal yallaahu yaa xayyu yaa qayyuum yaa kam sax sasun yaa waliyu yaa latiifu yaa rasaaxu yaa jawaadu yaa kariim yaa muxti foofu la yem kon nag tey li leen indiloon ñuy wax ne ñi nga xamante ne abonné gi naan abonné tey partage vidéo yi nomba gi nga xamante ne ci bayra dong lay dox nag ànd ak cangaay yi nga xamante ne moo koy gunge mooy cangaalu kaaraange li ak yeneen ñetti cangaay yi jàpp ne nag képp koo xamante ne bëgg na ci rek su ci jokkoo ngeen ci numéro yooyu dina ko jàppandal incha allah jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah nomba yi nag jëlu sax woote beeg yooyu di ci métti di laaj ñaata laaj yooyu 15000 rek lañ koy wecc ko 15000 jëduñ nit di woote di laaj ñaata laaj yooyu noonu daal képp ku seetaan vidéo yi 15000 la ñu wecc ko nomba yooyu ak càngaay yooyu ma ànd yëpp 15000 lay doon incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah